gis ngeen kii mooy sëñ Abdul Hakim ma nga jëm ci sëriñ Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir rakam gis nga sëñ Cheikh mu woo yegg si na ci magam bi sëñ Abdul Hakim mu Cheikh Modou Bachir mi noonu ñu teewal sëriñ Mountakha ku ragal yàlla te maa foo ko seen muy dem bu laajte ci ndigal Cheikh Amadou Mountakha la ne borom magal gi ñëw na nag sëñ Sidi Mbacké Cheikh Abdoulaye laata diggante Cheikh Abdoulaye ak Cheikh Abdou Khadir ajuma gaaw la benn bis borom magal gi ñëw na mi ngi noonu di ñaanal rakam bu noppee nag ñun ñëpp ñu déglu sëñ Moustapha Sall بها ألاشم مات الله إشانا أويتني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى خديمه عليه بآله وأصحابه وخلفائه وأبنائه وذريته أزكى الصلوات وأن التسليم الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام قال فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقال تعالى ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين هذا يدل على أن الإسلام ليست كلمة وليس اسما وإنما هو تصرفات وفعل وأفعال وتحركات هو تفضيل الأمر والأمور كلها إلى الله تبارك وتعالى وهذا ما أعده الشيخ أحمد بامبا حيث يقول أو بعبارة أخرى نستطيع أن نقول أن الشعار المريد هو الإسلام أي أن يسلم وجهه لله تبارك وتعالى وحينما أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم وفدا إلى النجاشي وإلى كسرى في رسالته لم يدعوهم إلى الدخول في الإسلام لم يقل يا كسرى ادخل في الإسلام وإنما قال لكل واحد منهم أسلم تسلم أسلم تسلم kon dafa am lu mat a xam sëriñ ba bi mu delloosee njëbbal moom dafa mënta ñàkk buñ defee ne lislaam inna diina inda allahi lislaamu néew diine yàlla lislaam la tudd turu lislaam defin wi la daf ne diine fa yàlla mooy nga jox ko sa bopp inna diina inda allahi mooy nga jox ko sa bopp waaye néewuñu mooy lu tudd lislaam te li la koy xamal mooy laay ji bi fi mu jeexee mooy fa in xaajuka su fekkee yaa ngi wax te xamuñu li ñuy wax yow Muhammad wa qul lilladina utul kitaaba wal ummiyina nee leen a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw loolu néewul hal daxalu fil islaami bu ñu nee ci seen diine te fekk diine joojee daa ànd ak ñu jox seen bopp yàlla loolu la waxoon Ibrahima loolu la waxoon ñu ko jëkkoon loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa it bi mu xamee ne loolu dafa mënta ñàkk moo tax ashirku inda Cheikh Ahmadou Bamba du wutal yàlla loolu dafa koy wax xam nga li nga ne li nga jàpp ne moroomum yàlla la ba loolu amagut mënta moroomanteeg yàlla ba mu demee ba nekkatul di moroomanteeg yàlla moo tax wutal yàlla moroom moom dafa def waaye ashirku mooy li nga moom nga am loo ca dese bañ koo jox yàlla te loolu lu jafe la moo tax sëñ Touba moom wax ne da ngay jébbalu jox sa bopp yàlla ba mu ko defee moom ba desee la tut boppam dara nag la ko yàlla jox ba nga xam ne deesu ne yàlla dees la tut waaye jox na ko ba jox ko loo xam ne mosu ko jox kenn xam nga dafa wax ne ilayya qaada allahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkini jublu ci boppam neeti li ahmad al muxtaari maa lam yakun
wala yakunu abadan li mumkini ñaar yi mook sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko bokk. xam ngeen loolu lu mu ci jublu ila yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan mooy ba dina soso ba fi mu toll ku tudd xaadimu rasuli mësta am loolu la jublu ci boppam. sallallahu alayhi wa sallam mi mu ne it li ahmadal muxtaari ma lam yakuni wala yakunu mooy benn yonent bu mësa am xaadim bu mel ni sëñ Tuubaa amul. kenn mësta nekk xaadim lu jëkk sëñ Tuubaa kon loolu te kenn du ko doonaan itam wala kon bu boobaa da nga jëlaat da nga ko roy. sallallahu alayhi wa sallam itam moroomi yonantam yi kenn ku ci am ab xaadim amut bu mel ni sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa am na lu kenn mësta am te kenn du ko amati muy doon gi mu doon xaadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam it am loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am mooy xaadim bu mel ni sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa nag taalibe yi ñoom dañ koy dund wax nañ ko sàng taalibe bu nekk na muy lijjantee boppam na muy laqarcee na muy demee na muy dikkee loolu lépp laaju ci kenn xalaat ma ngay dox waaye li nga xam ne nag duñ ko doyal mukk te duñ ca màndi mukk te duñ ca regg mukk mooy sëñ Tuubaa loolu nag daal di nekk loo xam ne kon foofa ngay xamee ne xeeti nañ defaru nañ te dootuñu yàqu la ca des itam mooy xasaayid yi ni ko taalibe yi bëggee kenn ku nekk wut nga sa dogub xasida boo xam ne dégluwoo ci sab sëriñ te xasida yi ñooy doomi sëñ Tuubaa sunu baay yi nu meññ nun ñii ku ci nekk xam nañ ne sëñ Tuubaa mooy sa waajur waaye xam nañ nag sa waajur wu jigéen xaside yi sëñ Tuubaa yi seen ndey di seen baay sëñ Tuubaa mooy seen ndey di seen baay ñoo tax ñu nekk doomi sëñ Tuubaa xaside yi bu fekkoon ne kenn jàngatu ko kenn bindatu ko kenn dencatu ko it xaside gu ne ba ko sëñ Tuubaa defee daf ko yéegal mu dem ba aras ànd ak malaayika yi di sabba nga xam ne loola moom ma ngay jëf la mu war a jëf yii dañuy jañ li ñu war a jañ yii di ñoddi yi ñu war a ñoddi yii di teral képp ku gëm sëñ Tuubaa te di ko teral nga xam ne mooy seenub liggéey zintu qasaida tadooru bayna al arshi wal kursi nga xam ne seen liggéey mooy tamxul may na tamxul may na foofu la jëm moo tax yi ngeen di gis yëpp lu yëngu réy réy di lu sosu gannaaw sëriñ bi du mujj fenn ndax al maynu la maynu mooy loo xam ne xel a ko ràbb ba mu jub fi moom moo di ko teg bokkut ak kadibu maynu day nuru lu yanu maanaa te jëmut fenn loolu nag daf ñuy daldi won yu baree bari yoo xam ne sëriñ bi la ñuy woon li nga doon wax sàng borom bis bi nag moom man dama ci dul mat seere ndax fi ma ko teg moom it ñu bari xam nañ ne buñ ko sañoon a wax day mel ni mëtul seere ci man ndax fa ma teg waaye nag kiimaanuk sëñ Tuubaa moom di su ko mën a ñàkk waxtaane ndax sunu boroom bu amutoon lenn sàkkut lenn bi moom dong koy kenn ku koy xam ba di ko yéem mbaa nga di ko jaamu doom sëñ Tuubaa it li mu def loolu ci lañ koy mën a xame doomam yi kenn koo ci xane suul xaatimati dal na la amut suul xaatimati nag waxuma ci jikko loolu moom wala yaasu billahi waaye kenn ku ci nekk danga ànd ak sam xel ànd ak sa sago faatoo waxtu nekk ci li ngay nekk ba wujjiwaat sëñ Tuubaa
ñàkkoo gis ñàkkoo mën a dox ñàkkoo mën a wax naagoo te loolu lu jafe la dadaa wax ne àddina ji ku fi yàgg ka la gëmoon day mujj di la yërëm moo tax yàgg fi mutu ko waaye moom day lim dund kenn foogu ko woon moom sëñ Tuubaa ndax di génn jëmm wër say noon yi nga xam ak yi ñu xamut mu dund juróom-ñaar fukki at ak lu topp sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn fukk ak lu topp la dundoon doomam yi gudd nañuy fan te dara dalu ci kenn mucc nañ ci seen roo mucc ci seenu yaram mucc ci seeni xol loolu yooyu dafa mat a xam kon nag sëñ Tuubaa moom wàcc na jógu fi nag yéen ñii sëñ Tuubaa ngi ci yéen ndax loolu la ci jublu wa ja'alna zurriyatahu humul baqina baqaa u boobu muy wax mooy nekk fi ba nga xam ne dara du mën a ñàcc sa gannaaw sëñ Tuubaa de sa gisoon jëmmam mu bàyyi fi mbind bàyyi fi ay wax bàyyi fi ay jeexit bàyyi fi ay yére nga xam ne kenn na tëbliwut amuk sëñ Tuubaa te loolu lu jafe la luñ mën a wone loo xam ne dañuy xam ne lii moom mi ngi nii loolu it sëñ Tuubaa am na ko bisam yéeg yëngu yii yëpp itam lépp dafa jëm ci moom rek mawaadi yeeg mamaraat yeeg manazil yeeg duyóor yi machaakir yi masajid yi yooyu yëpp mooy ay bérébam fu mu romb nga dégg ñu ne fii dafay julli woon ila mawaadi yaquudu llahu asraara la ilaha illa allah fu mu romb ba fa dara fu mu sax nag loola far fa sax loolu lu kiimaanu la moo tax nanu sant bu baax te li nu bokk nag nu xam ko te it bàyyi ko xel ndax bàyyi xel ak taqwa boobu ñuy wax firiwul ragal yàlla ragal ñi ngi koy def loo xam ne lori kese la loolu dañ koy ragal bu dee njariñul kese dañ koy xemmem bu dee lu ba yor lor ak njariñ dañ koy wattandiku ak taqwa mooy wattandiku yàlla ak bàyyi ko xel wa man yaxsha allah wa yattaqihi kon du xasiyatu ak taqwa moo lay xamal ne taqwa du ragal ndax wa man yaxsha allah la jëkk a wax wa yattaqihi fa ulaika humul faizun noonu nag ni ñuy def sëñ Tuubaa mooy bàyyi ko xel koo xam ne loo am mooma loo xam mooma noo mel noona mooma fuñ la teg mooma yooyu nag nu di ko jariñoo ca fam nu noppale te fa yan ba dikkee nag nu daw ko du ngor ci noonu waaw loolu du ngor ci noonu buñ ko fàttee nan koy bàyyi xel daa dëkk ak noonu di fanaan ak noonu di yendoog noonu wóor ne yàlla ni taqalikoo wut ak noonu su nekkee ci lu dul lam doon nag waxuma ci jaamu yàlla loolu ku nekk ni nga koy defee waaye lii mu fi bàyyi ten war koo sàmm ndax moom ak may la yor sëñ Tuubaa dafa yor ak may yor ab sañ-sañ ak may mooy fadlullahi ñu bari danañ ko am sañ-sañ nag jamono ji ne kenn la ko ci yàlla jox wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha waaye wallahu yaxtassu ixtisaas la bi rahmatihi man yasha kenn ko yor mayam yooyu nag ak sañ-sañam yooyu nag moom la liggéey ba moom ko téye ko di ko jaaye ab yar ki teggin akub taalibe bi ak nangu kilifteef waaw te su boobaa nag day yokk rek dootu wàññi ko te kenn du la ko mën a xañ yal na nu dimbali ndax ndimbala ma am solo yal na nu dimbali nu dale ci moom yem ci moom yàlla bu nu am lum nu joxut yal na yër sunu xol yii lum séen mu necca mu faxas ko ne ko ci bitti ba loola génn mu dugg moom te bu duggee yàlla na dëkk te bu mu génnati wasalaamaaleykum wa rahmatullah